salaamaaleykum yéen ñi ñuy faral di topp suñu chaîne bi ñuy wax SageFM ñu ñëwaat yéen ci beneen vidéo jëmale ko ci xeetu rëdd yi nekk ci kaw tali bi muy signalisation horizontale. ligne médiane boobu nag mooy xeetu ligne yi nekk ci diggi tali bi ligne bi ci digg bi la ñuy wax ligne médiane. ligne médiane boobu nag li ko tax a jóg mooy fexe ba tali bi am ay yoon ñaar wala ay yoon yu bari comme ni ngeen ko mën a gisee nii. séparé tali bi def ko ay yoon wu nekk rek am nuñ fa war a doxe ak nuñ fa war a doxale comme ngeen koy mën a gisee nii tali bi gis nga am na ñaari voie mooy li ligne continue bi séparé benn bu ci nekk voie la mën nañ ko wax voie aller ak voie retour. li pegg yi nag ñooy ligne de rive ñoom ñooy jeexal tali bi wane ne fii la tali bi yéen trottoir bi wala accotement bi commencé nag à partir de foofu su ko defee ligne continue nag li muy bañ mooy kenn du ko yéeg. ligne continue amul laal amul war amul jéggi. li ñuy wax ligne discontinue nag li ko différence ak ligne continue moom mooy day am ay dagg-dagg dañuy def 3 mètres tëb 10 mètres defaat beneen 3 mètres ligne boobu nag mën nañ ko yéeg suñuy doublé waaye suñu doublé wul nag dañoo war a dellu serré suñu côté droite. suñ doublé ba pare it dañoo war a dellu si serré suñ côté droite ligne bi it am na beneen utilité boo xam ne lu mu guddi lu mu lëndëm tant que ki ngay dajal mi ngi ci biir voie am yow nga nekk sa biir voie mën ngeen a bañ a am benn jafe-jafe. waaw bu ko defee am na ligne bu ñuy wax tamit ligne d'avertissement boobu nag li koy wutee la ak ligne continue mooy diggante ñaari lignes yi day gën a jegante au lieu muy doon 10 mètres ci ligne discontinue moom 1 mètre 33 lay doon foofu nag mën nañ fa doubler oto bu yeex oto boo xam ne mënul daw lu ëpp 60 kilomètres par heure. waaw ligne de dissuasion it dañ koy fekk tali boo xam ne dafa xat wala mu naqari nga xam ne ligne continue bu guddi moo fa waroon nekk ba nga xam ne kenn du fa xalaat doublé waaye dañ fay def comme ligne d'avertissement bi li muy mel nga xam ne diggante yi day gën a jegante pour wan la ne yaa ngi waaj a dugg ci ligne continue bu gudd kon mënutoo fay def ay dépassement tant que leer na mën nga dépasser ba dépassement bi jeex te doo yegg ci ligne continue bi. foofu it oto bu yeex rek lañ fa mën a doublé ligne yi tamit mën na doon ligne mixte nag mooy ligne boo xam ne dañoo def ligne continue def ligne discontinue su boobaa nag ñi nga xam ne ñoo féeteeg discontinue bi seen càmmoñ ñooñu mën nañoo doublé waaye ñi ñëwee beneen côté bi niñ ko mën a waxee duñu mën a doublé su ko defee tamit mën na dem ba mu yàgg mu soppi ko ñi mu waxoon na bu leen doublé léegi mu jox leen doublé bi ñi nga xam ne nag ñoom la waxoon ñuy doublé ñoom it mu jox leen ligne continue pour ñoom dootuñu mën a doublé loolu lépp da koy def pour doublé bi ñu mën ko def ci tekk ak tey te du am benn jafe-jafe kon suñ ko appliqué rek mën nañu dimbali ci lu bëree bëri. donc voies yi toujours ay voies façon voies yu bëri dafa am voie bu nekk rek ak ni ñu ci war a doxee su ko defee ñu ñëw ci flèche de rabattement nag en général moom ñett la ñuy doon da ngay njëkk a gis benn boo xoolee ci kanam di nga gisaat benn ak beneen moom daf lay wax ne daf lay avertir ne la léegi yow da ngaa war a serrer sa droite war koo génn mën na nekk ci ligne d'avertissement buy waaj a jeex pour war na yaa ngi waaj a dugg ci continue bi wala créneau de dépassement buy waaj a jeex pour war na léegi mënutoo dépasser serrer sa droite wala mu doon ligne boo xam ne ligne mixte lay doon buy waaj a jeex aussi mu ne la mënutoo bokkatoo ci ñuy doublé léegi serrer sa droite. yi nag ay flèche de sélection la bokkul ba tey ak flèche de rabattement bu ngeen xoolee forme yi du bokk flèche de sélection nag li ko tax a jóg moom mooy nga tànn yoon wi nga war a jaar bu dee da ngay tourner à gauche su amee voie de stockage day am flèche de sélection yoo xam ne soo demee ci voie boobu noonu signaler sa intention moom ngay jël muy digg tali bi bu dee circulation double sens la bàyyi ñu la toppoon romb la sa côté ndeyjoor ñi nga jàkkaarloo doo leen chaîner sa kanam nga mën a tourner nag à gauche.
waaw su ko defee yëpp dinañ ci ñëwaat ci anam yi gën a yaatu sooy tourné ci sens unique nag jarul ngay jël digg tali bi waaye da ngay serré complètement sa gauche waaw kon ñu jàpp loolu xam ne ñu ngi ñëwaat ci yeneen